Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen dindi l'information yaataare ñu dem ak yéen ca la xew foofee nga xamante ni moo di ca diwaan Sédhiou la ñuy desandi gannaaw xale boo xam ne daal ay atam yëggul fenn moom la beau-pèram daal di rey maanaam daal papay jidleem moo ko daal di rey bu ñaaw muy mbir mu doy nga xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Sédhiou mbir yi nag mu ngi xew ginnaaw xale bu jigéen boobee nga xam ne yaayam ak papaam dañoo séparé wu ba yaayam amaat beneen jëkkër mu daal di sëy ji ba mu demee sëy ci kër googu waaye xale ba dafa judduwaale ak li nga xam ne moo di handicap mental maanaam daal dafa am ay handicap ba noppi itam dafa am ay problème mentalité mu nekk lu doy waar nekk lu métti mu nga xewee ca diwaanu Sédhiou gannaaw ñoom ñoo ñi nga xamante ni ñoo di waajuru xale bu góor ba ñuy accusé nag waa kër ga yëpp la ñu daal di yóbbu gannaaw rey bu ñaaw ba nga xam ne daal di nañu koy rey xale bu jigéen bu ndaw boobee nga xam ne atam yëggul fenn ko ka rey nag nekk ko kee nga xam ne moo di beau-pèram mu nga xewee ca diwaanu Sédhiou muy mbir mu doy waar lu ni mel la ñuy desandi gannaaw loolee nga xamante ni moom moo di Rufisque ab xale boo xam ne 15 ans képp la daal di am moo daal di wax ni ko kee nga xam ne moo di ab professeur am ba ko doon jàngal daf ko daal di embrasser en plein cours lu doy waar la daal mu nga xewee foofee nga xamante ni moo di ca Rufisque la xewee moom moomee nga xam ne ab professeur la doon jàngal ay élève bu am daal 15 ans moo daal di dem ci ay waajuram xamal ni ko professeur am daal da ko embrasser en plein cours muy mbir mu doy waar ca foofee nga xamante ni moom moo di ca Rufisque coowal borom ñaari tur yi nga xam ne la mel ne réewum Sénégal coowal góor jigéen li kookee nga xamante ne daal moo di Doudou Lamine demoon na jàkkaarloo ko nga xamante ni moo di juge bi nekk àllarba bii ñu génn moom moomee nga xam ne moo di Doudou Lamine daal dinay def ay révélation jëmale ko ci lu ni mel coowal borom ñaari tur yaa ngay law ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a jàpp ci acte contre nature bi nga xam ne dañu koy tere fii ci réewum Sénégal mu nekk lu doy waar loolee nga xam ne mu ngay lëmbee réewum Sénégal ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Doudou Lamine daal daal dinay jàkkaarloo ko nga xamante ne moo di procureur enquête ba nag di wéy ci loolee nga xamante ni moo jëm ci borom ñaari tur yi révélation yi nga xam ne daal dina fay tukkee jëm ci moom moomee nga xamante ni bokk na ci première suspect yi nga xam ne daal nañ leen di jàpp ci mbiri Pape Cheikh Diallo yooyu muy lu doy waar moom Pape Cheikh Diallo daal dina wuy ji Djiby Dramé ak itam moom moomee nga xamante ni moo di Doudou Lamine mu mel ni enquête baa ngay wéy dossier baa ngay dox ci procureur moom moomee nga xam ne daal moo di Doudou Lamine daal dinay def ay révélation yu doy waar gannaaw ba mu jàkkaarloo kookee nga xamante ni moo di juge bi appel sénégalais boobee nga xam ne nekk ku ràññeeku lool nit ñi di ko bàyyi xel ñu daal di koy tëjoon lu toll ci 2 ans de prison nekk kookee nga xamante moom moo di Dof Ndeye moom Dof Ndeye daal dinay jotaat la nga xamante ni moo di liberté am gannaaw ba ñu ko tëjee foofee nga xam ne moo di ca Kaolack lu toll ci 2 ans de prison gannaaw coow li nga xam ne moo fi jaar moom moomee nga xam ne daal moo di Dof Ndeye daal dinay jotaat la nga xamante ni moo di liberté am ba fa séenee delluwaat ci ak njabootam sénégalais yëpp daal di bég ci lu ni mel gannaaw ba ñu yëgee ni moom moomee nga xamante ni moo di Dof Ndeye daal dinay jotaat loolee nga xamante ni moo di liberté am Mara Traoré nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal gannaaw jàpp bañ ko jàppoon ci coowal 40 millions yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon toppee moom Mara Traoré mënees nañoo jàpp na liberté gannaaw caution ba nga xam ne daal dina koy dugal face au procureur moom moomee nga xamante ni moo di Mara Traoré delluwaat na ci ak njabootam gannaaw coowal 40 millions yi nga xam ne ñu ngi ko doon toppee fii ci réewum Sénégal Mara Traoré ngay delluwaat ci ak njabootam gannaaw loolee nga xam ne moo di xaalis boobee nga xam ne daal dina koy yore fédération bi ñu dem ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi coow li yëngal réseaux sociaux yi démb ak bërki démb ak tey ñëpp di ca waxtaan nekk coowal ka nga xam ne moo di Californie Sall ak audio ya nga xam ne amel na ko kookee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon challenge yi nag daal dina cay tukkee bari lool gannaaw ñenn ci sénégalais yi ba ñu yëgee ni moom Californie Sall dafa woote woon ngir daal di génne yooyu la audio moom moomee nga xam ne moo di fu jël ay responsabilité am nekk jëkkër ci Mame Ndiaye Savon daal dina koy woo ba mu wuyu ko mu xamal ni ko bu fekkee ni dangaa yor ay audio teg ko maanaam daal bu yoree ay audio na ko daal di teg loolu nekk kàddu yi nga xam ne moom daal dina koy jëmle ki nga xamante ni moo di Californie Sall mu mel ni coowal audio yee nag mujjee naa tourné mal ndax moom moomee nga xamante ni moo di Californie Sall sénégalais yu bari daal dinañu koy tourné le dos maanaam daal dinañu koy bàyyi ndax itam dañoo jàpp ni loolee nga xam ne mu ngi koy def jëmale ko ci coowal audio loolu la mu mën a jur bi Sénégal daal di bari lool ba tax na moom Mamy Cobra doon wax ni mu ngi soutenir ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon peu importe li nga xamante ni moo war a xew moo loo waral ñu daal di koy rakkal ab live bu rëy moom moomee nga xam ne moo di Mamy Cobra yekk ko ci ay bal génneel ko loo xam ne moom Mamy dafa daal di tiit mu mel ni sénégalais yu bari ñaqare la ñu àndal ci li xew ci réseaux sociaux yi rawatina nag li ci TikTok bi kaddu yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy jéglante waaye tam kaddu yu ñaaw yi nga xam ne mu ngi fay tukkee di bari lool sénégalais yu bari daal ñu ngay ñaawlu lu ni mel mu mel ni loolee nga xamante ne moo di kaddu yu ñaaw ak itam defante lu ñaaw dafa bokk ci li nga xam ne dafa mel dafay doxal yooyu réseau ba tax na ñu bari daal ñu retiré waaw ci lu ni mel ndax gàcce gu rëy la ñuy àndal bu ñuy gis yenn nit yi ñuy def lu ni mel dem ak yéen ci Coly Faye 2 ma nga xamante ni daal dinay jotaan la nga xam ne moo di liberté gannaaw
gannaaw coow lu fi jaar ci coowam ak ñooñee nga xamante ni ñoo di waa Caaroy ñu daal di koy jiñoon la nga xam ne moom moo di drogue moom moomee nga xam ne nag moo di Coly Faye 2 gannaaw simb ba mu organisé woon ngir waajal bi le combat loolu ñu ko jiñoon nag naqari woon sénégalais yu bare bari Coly Faye daal di jotaat la nga xam ne moo di liberté ba mën a delluwaat ci ak njabootam noonee la ñu ko daal di gisee gannaaw ba mu jotee boobu la liberté waa Caaroy yëpp daal di bég lool ndax itam Coly Faye 2 dafa am loolee nga xam ne moo di combat doon ko waajal ba coow loolu daal di ko coy topp mu jotaat la nga xam ne moo di liberté ba mën a dem waajal la nga xam ne moo di boobu le combat mu mel ni fan sa am di jàmmam yëpp daal dina ñuy bëgg ñu dem ak yéen ci Ama Baldé ma nga xam ne daal dinay ubbiwaat ay portam jëmale ko ci ay adversaire am yi nga xam ne dañoo fas yéenee janoo ak moom gannaaw combat ba nga xamante ni moo waroon dox ci digganteem ak rëg-rëg ba ñu ko daal di annulé ak léegi moom Ama Baldé mënees nañoo jàpp ni daal ubbiwaat na ay portam jëmale ko ci képp koo xamante ne adversaire am nga bëgg nga bëree ak moom waaye tamit bëgg nga jàkkaarloo ak moom Ama Baldé mel na ni daal dinay ubbi loolee nga xam ne moo di ay portam jëmale ko ci ay ñi nga xam ne ñoo di ay adversaire am noonu lañ ko mën a jàppee gannaaw avortement ba nga xamante ni combat am ak ki nga xam ne moo di rëg-rëg daal dinay am fan sa Ama Baldé yu bare bari daal tey am lu leen naqari lool ñu tëjee ko ak ko nga xam ne moom moo di Pape Alé Niang ak Karim Xrum Xax kii tey lañ waroon jàkkaarloo ka nga xam ne moo di juge bi foofee ca tribunal loolu nag dañ koo mujjee dàq mu nekk jàkkaarloo ba nga xam ne Karim Xrum Xax fu seene woon na koo jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang moom Pape Alé Niang ak Karim Xrum Xax la ñu jotee bokk ca la nga xam ne moo di mbiri xale bu góor boobee nga xamante ni moom la ñuy wax Biram Bigué Ndiaye mañ doon toppee mbiri homosexuel moom Biram Bigué Ndiaye moomee nga xam ne nag dañ ko ca doon tudd ba noppi itam mu daal di delluwaat ci RTS di fa daal di liggéey looloo bokkoon ca la nga xam ne jotale woon na Pape Alé Niang ak ki nga xamante ni moo di Karim Xrum Xax moom daal mbir yaa ngay wéy ba procureur daal di cay jot fas yéene woon nañoo taxaw foofee nga xamante ni moo di ca tribunal waaye loolu dañu ko dàqadi mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waat ci ñaan nga xam ne moom moo di DG bu RTS ak kookee nga xamante ni moo di Karim Xrum Xax muy mbir mu doy waar seen ëpp diggante Mame Ndiaye Savon ak kookee nga xamante ni moo di Californie Sall coow la nag mu nga débuté woon ca coow la amoon ci diggante ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire ak kookee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon coow la nag moo daal di law ga mu law ba tekk ni ki tey ndax itam ku def taxaw seetlu moom moomee nga xam ne moo di Mama Vulgaire mu nga nekkoon ca Mame Ndiaye Savon ci ay jamono ba ñuy jaay xeesal dëgg ñoom ñaar ñooñu bokkoon na place moom moomee nga xam ne moo di Mama Vulgaire doon employé ci ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon àddina di dox itam ba moom moomee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire daal di fay jóge wutali woon li nga xam ne moo di yoonu boppam yor la nga xam ne moo di ay géej di ko jaay coow li nag daal di bari woon lool ci réseau yi sénégalais yu baree bari mere woon lool Mame Ndiaye Savon ba coow la daal di amee ba tax na moom moomee nga xam ne moom moo di Mama Vulgaire ubbi woon ab place am di jaay la nga xam ne moo di ay géej ba ñëpp di ko woowee mère forox ñu daal di ko cay xam lool moom Mama business ca la daal di lancé woon nag ci business su boppam di doxal Mama ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon saa su ne ñu doon am ay ñol-ñol seen i diggante coow la nag di bari lool saay bu ñu amee ay coow nit yi wax ba ñu daal di juboo seen coow lu mu julli nag nekkoon coow lu rëy coow lu méttee métti ba sénégalais yëpp daal di cay jot nañ ca jotee nag mu naqari leen lool ca gannaaw ba moom moomee nga xam ne moo di Mama daal di am loolee nga xam ne moo di tuut tànk coow la nag daal di bari woon lool sénégalais yu baree bari mere woon ka nga xamante ni moo di maam ci jëfam ak kookee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire ca lañ ko woowee loolee nga xam ne moo di la lakke chou moom moomee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ak itam ka nga xam ne moo di Mama Vulgaire wéyal seeni activité moom Mama di wéyal ba am la nga xam ne moo di boutique am daal di formé la nga xam ne moo di ab business am xëy am la nga xam ne moo di ab showroom ba nga xam ne mu ngi ca doon jaay la nga xam ne moo di ay meuble Mama di wéyal ay activité am bi jaay ay yére waaye itam jaaree fa di organiser ay foire am ba tax na sénégalais yëpp daal di bég lool ci lu ni mel moom Mama Vulgaire ma nga xam ne mu nga doon wéyal ay activité am ca na mu waree tax na loolee nga xamante ni moo di foire yi daal di teg loolu waaye coow li daal di bari loolu moom moomee nga xamante ni mooy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Californie Sall niki démb ak barki démb sénégalais yëpp a ngay dégg coow li nga xam ne daal dinay am ci digganteem ak nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon gannaaw loolu nag moom Californie Sall daal ni dina génne ay audio yooyu nag nekk ay audio yoo xam ne ma nga xewee gannaaw moom moomee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ba bu jote woon ak kookee nga xam ne moo di Mama Vulgaire loolu nag ça date un peu longtemps ba tax na sénégalais yu baree bari bàyyee tuñ ca woon xel ñoom ñaan itam seen jote ba métti woon na lool ba kookee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire daal di fëggoon dëndëm xamal ne Mame Ndiaye Savon lépp lu mu ko mës a yoreel dina ko ko fay ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Mama Vulgaire daal di fayoon Mame Ndiaye Savon boobu le xaalis sénégalais yëpp nag daal di koy sotle woon ba loolu daal di jàll moom moomee nga xam ne nag moo di Mame Ndiaye ay activité ma ngi dox waaye tamit ci diggante bi mu am ci ak wéradi gu méttee métti daal di ko cay dab moom moomee nga xam ne moo di Mame Ndiaye ba mujjee woon ci la nga xam ne moo di hôpital gannaaw loolu itam maam daal di wéraat ba delluwaat ci ay activité am demoon tukki wutali la nga xam ne moo di ca réewum tugal ya ngir daal di wut bagage yi nga xam ne mu nga jëm ca yoonu màggal moom Mame Ndiaye gannaaw ba loolu nag ba mu nekkee foofee nga xam ne moo di ca extérieur life ya nag daal di day bari lool ba tax na ñu baree bari ci sénégalais yi doon jàngale la nga xam ne moo di situation Mame Ndiaye Savon gannaaw ba ko feebar bi dalee ba fi mu egsi moom Mame Ndiaye feebar booboo ko daloon ba tax na mu expliqué ko ci ñum gën a yaatoo waaye itam xelam ma nga xam ne jotoon naa dem ña ko jàppaleeg ña ca jàpp ba tey mu daal di dellu siwaat ndax itam moom maam daal dina expliqué waale soog ba nga xam ne daal dina koy am ci digganteem ak dab
Dabakh moom moomee nga xam ne moo di Dabakh nag nekkoon ab employé am ci Mame Ndiaye Savon bëggoon ko loolu waaye itam daan ko topp ñoom ñaar ñu doon ànd bu sincère ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di Dabakh gannaaw ba ñu ko jàppee ci coowal borom ñaari tur yi loolu itam bokk ci la nga xam ne daf ko affecté bu baax a baax moom mi nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon affecté ba mu ko affecté nag moo ko yóbbee la nga xam ne moom moo di ab trouble mentaux maanaam daal xel ma daal di yëngu bu baax a baax bañ mujjee woon ko interne ngir daal di koy faj maam gannaaw ba ñu ko fajee nag ba mu dellu si waat daal na wéyal la nga xam ne moo di ay activité moom Mame Ndiaye Savon itamit daal di waxaale li nga xamante ne moo di yenn sénégalais niñ koy dóoree ci kaw yenn sénégalais mu di ko ñaawlu loolu ba tax na coowal la nga xam ne moo di yooyu la audio moo fi andi tey challenge bi nga xam ne xale yaa ngi koy challenge ki nga xamante ne moo di Kaliphone Sall ci audio yooyu la ñuy desandi gannaaw moom moomee nga xam ne moo di Kaliphone Sall doon na wax ni dafa yor ay audio yoo xam ne bu ko génnee ko ke nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon sénégalais yu bare bari daañu ko weddi ba tax na yooyu la audio nag itam sénégalais yëpp doon ko xaar moom moomee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Mamy Cobra daal di defoon ab vidéo daal di ko maam ak lu mu mënti demee ñu ngi lay soutenir waaye tam sénégalais yaa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax kaddu yooyu nga xamante ne moom daal dina ko yëkkati ngir kookee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon kaddu yooyu nag daal dina koy coûter cher ndax moom moomee nga xamante ne moo di Mamy Cobra niki démb ak barki démb mu ngi dégg lu mu war a dégg ci internet bi ñu ngi koy yàq keteme sénégalais yu bare bare ngi jaaxle ci live ba nga xam ne daal dinañ ko koy rëkkal di ca wax ay bal moom moomee nga xam ne nag moo di may bés yëkkati na kaddu yu rafet jëmle ko ci diggante ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon ak kookee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire mu ngay xam le ni ñoom ñaar ay xaritu bëggante lañ te kenn warta dox seen diggante seen ab diggante itam la ca gën a doy waar mooy sénégalais yu bare bari dañ doon dóor ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ci kaw ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire moom moomee nga xam ne nag ab influenceur sénégalais bien aimé la nekk ci réewum tugal yéen di def ay live yu am solo moom may bés si daal dina yëkkati yooyu le kaddu di xam le ni ka nga xamante ni moo di Mama Vulgaire ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon jàmm rek moo war a dox seen diggante leneen xajul seen diggante looloo nekk kaddu yi nga xam ne may bés si daal dina koy yëkkati ginnaaw loolu itam yooyu le audio yi nga xam ne moom Kaliphone Sall daal dina koy génne la waral nag mu daal di koy génne mooy kookee nga xam ne moo di Fou di jëkkër ci Mame Ndiaye Savon dafa yëg ci boobu le live daal ni ko allo kookee nga xam ne moo di Kali ni ko allo mu jàmm sant ak moom Kaliphone Sall foogoon ne moom Fou dafay nekk di wax wala muy wiiri Fou nag nit ku dëggu ba tax na dakaa xamal ni ko boo yoree ay audio mu ni ko waaw mu ni ko génnee ko daal di wàcc ca boobu le live ba tax na sénégalais yu bare bari di ko félicité moom Fou ci kilifteef gi nga xam ne am na ko ci digganteem ak soxnaam soosu waaye tam fulla ak fayda ba nga xam ne jaral na ko ci diggante moom ak ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall sénégalais yu bare bari nee nañ moom moomee di Fou bu sédé woon day tax ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall day wëy ci la nga xam ne moo di ay audio ak itam la ma yoreel maam te itam sénégalais yu bare bari ñu ngi taf ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall di ki dem ba léegi di ko yekk lu mel ni keteme est-ce que moom moomee nga xam ne moo di Kaliphone Sall ay audio ya nga xam ne daal dina koy génne yoonoon la ba wax ci diggante ki nga xam ne moo di Coumba Dia ak ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon moom moomee nga xam ne daal moom mooy Kaliphone Sall génne na audio yooyu nga xamante ni daal moom la amee loon ka nga xam ne moom moo di Mame Ndiaye Savon ndax maama nga ko audio woon gannaaw ba mu jotee ak ka nga xam ne moo di Mama Vulgaire loolu nag itam tax na sénégalais yu bare bare di laaj moom Kaliphone Sall bu génnee yii la audio ban intérêt la ca daal di am ak itam lan mooy audio yi ak itam lan la ca maam daal di wax moom Mame Ndiaye Savon itam mu ngay xam le ni yooyu la audio waxu ca lu garaaw waaye itam defu ca lu ñaaw loo xamante ni bu ku ko dégg sa loxo dafay daal di dem sa gémmañ ginnaaw Fou ba mu jëlee ay responsabilité am xamal ko kii nga xam ne moo di Kaliphone Sall su yoree ay audio ci ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon na ko daal di teg ci taabal ji ñëpp daal di koy déggandoo Kaliphone daal di mer ba yëkkati yooyu la audio ya nga xam ne maam ba mu koy audio dafa nekkoon en colère Mame Ndiaye Savon mu ngay xam le ni ba mu yëkkati yooyu la audio di ko audio du woon lenn lu dul mer ba mu nekkoon waaye itam boobu xolam tàng na xamul lu mu war a def moo war a mu daal di def lu ni mel ba tax na sénégalais yu bare bari dañoo joxoñ baaraam Mame Ndiaye Savon di ko xamal ni ko nekkul ni ci tiktokeur yi wala yenn influenceurs yi ci nga war a vexé wu boo mere wa ilaa ñoom ñoo la war a xamal dara ndax bés buñ ko waree génne dañu koy teg ci table ji te bu boobaa dafay daal di metti lool ba tax na ñu bare bari ci askanu Sénégal itam ñu ngay ñaanal ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon yàlla daal di koy defal jàmm ndax coow li daal di nay bari lool ci digganteem ak ko kii nga xamante ni moo di Mama Vulgaire jàmm ji nga xam ne moom la sénégalais yëpp di sàkku ci seen diggante mooy que ni bu ñu déglu kenn waaye tam bu ñu gestu bu ñu xool le passé nañu wéyal la nga xam ne moo di seeni activité moom maam daal di nay ñibbi si waat fii ci réewum Sénégal gisaan nañu la nga xam ne moo di surprise bu am solo ba ko doomam daal di defal ci changé la nga xam ne moo di ab décoration wu néegam defaraat la nga xam ne moo di yooyu le meuble moom Mame Ndiaye Savon daal di ñibbi si waat coow ma ak Kaliphone Sall la ngay wéy waaye ñi sénégalais yëpp a ngay
dal ca kaw kookee nga xam ne moo di Kaliphone Sall challenge yi nag daal di bari lool ci allo kookee la Kali mu ni ko waa mu ni ko da ngaa yor ay audio tasaare ko ba tax na ña nga xamante ni ñoo di sénégalais yu baree bari noonu la ñu ko déggee ci boobu la challenge yi ñu ngay partagé lu ni mel sénégalais yu baree bari ngay yëkkati ko di dal ci kaw ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall ba tax na réseaux sociaux dafa nekk loo xam ne lu ci nit di def baa nga koy wax na nga ko xam loola nekk kàddu yéen na fa la wëri wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di l'information yi à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo